tel yep ak communautaire ñep ñew ñu waxtaan xool yan jéego lañu def ci liggéey li nga xam ne moom la ñuy liggéey ci xeex xii bon bi ci biir département bi ci waaw liñ ci seetlu nag mooy ci janvier ak léegi le mois de juin liggéey nañu pees nañ xar yi xii bon bi gaa suñu xool moom jéggewul dayo parce que suñu xoolee ci gox waxaat yi ñu nekk téeméeri xar yoo jël suñu xoolee moyenne ci ñaari district yëpp muy district bu Mexe ak bu Tivaouane ci téeméeri xale yoo peese xii bon bi xoolul sax si juróom waaye ci dépistage maanaam ndax ëpp rek xar yi nga xam ne loolu juróom-benni weer yu ne lañ koy def wala ñetti weer yu ne pour nat ak xii bon bi ñu naan malnutrition aigu ñu naan ko xii bon bu des foofu lañu gisee ne lim bi xaw na taw xaw na tuuti ci yenn commune parce que ñun objectif bi mooy téeméeri xale yu nekk ci ñu jël ak juróom-benni weer juróomi at dépistage war na toll ci li mu néew néew 90% juróom-ñeent 100% xale yu yëpp ñu dépistage waaye li ñu seetlu mooy li ñu ko defee ci at mois de mai ak juin ci téeméeri xale ci yenn commune yi am na ñoo xam ne yegg ñu sax juróom donc loolu dafay wane ne am na action yu nga xam ne war nañ ko def collectif bi waxaat ci baax jàppale bu baax na communauté yi superviseur bi comité de santé mais surtout collectivité locale ñu ngi ko beneen bi mooy beneen jafe-jafe peut être bi nga xam ne gis nañ ko mooy collectivité locale yi dañu xaar ci ñun ñu wàcc si terrain di suivre di xool liggéey loolu nag dafa am benn requête boo xam ne maire bi day jël arrêté mais ñii la tànn muy ñetti nit wala ñeent wala juróom moom mooy seet jël arrêté mais ñoom may seet waaye liñ ci seet mooy janvier ak léegi collectivité locale ñu si bëri si ñoom peut être contexte élection bi moo taxaw aussi mais ñu si bëri si ñoom donc ñaar jafe-jafe yu mag daal la ñu seet sinon globalement résultat yi communication bi ñu koy def ñu ngi seetlu ak def ay résultat yi ñu am ci prochain session. Ñu sa rek ci dafay ñu am tey ci réunion li ñu ma tey doo fi daje woon ci def réunion départemental bu CDD ci loolu dëgg bi tey nag li tax réunion bi am solo moo di bu njëkk plan rek moo ko daan def mais tey daf ko ànd ak beneen ASC bi nga xam ne dafay doxal projet ci département de Tivaouane ci si bu Mexe pour ñoom ñaar ñu bokk ko def réunion boobu. Lu am solo ci lëkkaloo bi ñu war a lëkkaloo ñun ñi nga xam ne ñooy acteurs yi liggéey ci projet bi pour que mën a pour que li ñuy def mën a am jeexal ci askan ci réunion bi aussi gis nañ ni am nañ ay recommandations yu ñu jox recommandations yu leen dund d' abord fexe ba autorités locales yi seen rëkkee leen ñu accompagné leen ci ànd ceeg ñoom jàpp leen ci ba mën koo def ba ñoom mën a dem sur le terrain mën a xool li nga xam ne mën a def sur le terrain léegi nga leen moo ci wàllu dépistage xale yi xale nga xiibal war leen ak seen rëkk pour xool ñan xale ñu mën koo xëy boo xoolee ci distribut bi rek dafa am téeméer boo jël juróom fukk yëpp dafa laal ci distribut bi waaw bi nga xam ne plan moo koy géré téeméer boo jël juróom ñaar fukk yi ak juróom ñeent yi laal na waaye ba tey liñ ñu sasoon àggul ñu ndax ñoom ñu sas juróom ñeent fukk kon même bu manqué benn it jafe-jafe la mën a mu xool nan la def ba xale yi ci tubaab yëpp ci distribut bi waaw yëpp xale yi ci distribut bi yëpp ñu mën leen ak jot pour mën a ñu mën a bénéficié wu ci projet bi mooy projet de renforcement de la nutrition.